soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane. asalaamaaleykum mbokki jullit yi asalaamaaleykum mbokki taalibe yi mboolem fu ngeen mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew ñoo ngi leen di nuyu te di ca jiital Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di siyaare bu baax sëriñ Saalihu Mbakke xalifab sëñ Afe bi nga xam ni mooy kilifa ak mbooleem sëtub maam Soxna Anta Ndiaye Mbakke te di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu wér mbokk yi noo ngi fii ci dëkk bu tedd bii nga xam ni mbooleem ku fi dugg man ngaa jàpp ni dugg nga ci dëkkub Cheikhul Khadim waaye ñu toog ak sunu kilifa gii nga xam ni képp ku ko gis ci sunu gannaaw nga war a xam ni ñoo ngi jëm ci bis bu tedd bis boobee ñu jëm nag mooy journée culturelle maam Soxna Anta Ndiaye Mbakke moom Ibrahima Awa Niang moom maam Maaram Mbakke. bis boobu nag mbokk yi mi ngi war a doon samedi le 28 mai 2022 ca Cissesse. waaye suñu kilifa gu tedd gii nag mënee su ta yëngal dara ci maam Soxna Anta Ndiaye Mbakke te ñëwoo ba ca moom mu wax ca lay xalaatam ndax liggéeyal na maam Soxna Anta Ndiaye Mbakke bu yàgg démb tey soog a ñëw muy Serigne Moustapha moom Serigne Abdoul Akram moom Serigne Afiya Mbakke Ahmadul Maxtaar moo tax noo ngi jotaayoo ak moom jotaayoo ak mbooleem doomam yii ak sëtam yii ak rakkam yii ak mbooleem rek koo xam ne moo la yilif tey ngir ñu waaj bis bu tedd boobu di journée culturelle maam Soxna Anta Ndiaye Mbakke kon mbokk yi balaa kaddu gee sori rek dañu yëkkati kaddu gi jox ko ki nga xamante ni bii mooy woote ci turu comité d'organisation bi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbakke moom Serigne Cheikh Mbakke moo ko jiite ànd ko ak sëti maam Soxna Anta Ndiaye Mbakke yëpp muy Cheikh Abdou Laat moom Serigne Abdou Aziz moom Serigne Afe Mbakke kon Serigne bi kaddu gàngo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen siyaar bu baax boole mbokki jullit ñi dégg yëpp ak di ñu seetaan ñoo ngi fii ci kanamu sunu kilifa Cheikh Mouhamadou Moustapha ibn Cheikh Abdoul Akram ngir waajal bis bi nga xam ne mooy bis bi ñuy defal soxna maam Anta Ndiaye Mbakke ca Cissesse. comité organisation bi nag mi ngi ciy woo mbokki jullit yëpp di ci woo mbokki taalibe yëpp rawatina njabootuk soxna Anta Ndiaye Mbakke gépp nag la ko dale ci Serigne Saalihu Mbakke bi nga xam ne tey jii moom mooy mag ci njabootuk soxna Anta Ndiaye Mbakke ci sëriñ soxna Anta Ndiaye Mbakke yi naka noonu itam la ko dale ci Cheikh Mouhamadul Mamoun Mbakke ba ci sëñ Abdou Góora moom maam Cheikh Anta waaye itam njabootuk soxna Faati Anta Mbakke Serigne Bara Touré mi nga xam ne moom moo nekk ab xalifaam ak njabootu sëñ Mor Faati Touré gépp waaye naka doon itam di ci woo itam njabootu soxna Anta Sali Mbakke Serigne Khadim Mbaye Longoor nekk ca bopp ba ñoo ngi leen di woo ñoom ñëpp di woo itam mboolem koo xam ne rek mooy buntu kër yi njabootu Cheikhul Khadim gépp nag waaye rawatina na ñi nga xam ne ñoom la soxna Anta Ndiaye Mbakke bokkaloon di liggéey ci kër sëñ Mor Anta Sali mu njabootuk soxna Faati Isa mu njabootu Cheikh Ibra Faati waaye njabootuk soxna Xafsatu Jaxate waaye ak njabootuk nag soxna Isa Diop di waajuru Serigne Massamba ak njabootuk soxna Thioro Maros conférencier bi dana jël muy docteur Serigne Khadim Silla thème bi nag mi ngi nekk almaratul misaliya namusa ja soxna Anta Ndiaye Mbakke kon soxna Anta Ndiaye li tax ñu koy woote bis bi ngir bëgg jàngat ay jukkoom jàngat ay melokaanam yi nga xam ne jamono soxla na ko bu baax su ko defee incha allahu rabbi ku fa teew boo digloo sëñ docteur sëñ Khadim Silla da nga ci am loo xam ne da nga ko mën a yóbbuloo incha allahu rabbi. waaw ba tey ñu dellu si di fàttali mbooleem koo xam ne am nga daayirab soxna Anta Ndiaye Mbakke ak foofi man di nekk daayira boobee na la woon ni bis bii sa bis la boo xam ne nii dangaa war a ñëw bokk ci ñu koy taxawal ñu koy jëf
fu fi waay mën a nekk ak kuy soppe maam Anta Ndiaye rek ku képp koo xam ne ni taalibe nga boo xam ne askanoo nga ci njaboot gi foofi ne rek ñoo ngi sakku nga taxawal daayira Soxna Anta Ndiaye donte taxaw fa ngir liggéey bi buy wéyal la di jëm ca kanam te kenn ku nekk war ngaa bokk ci ñi koy doxal ndax maam Soxna Anta Ndiaye ku ne xam na ni jëf na ci lislaam ji jëf joo xam ni bu démb doon tey bu ko fekke woon dana bokk ci ñi nga xam ne alxuraan tudd na ko ci jëf ju rafet. bismillaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barke maam Cheikh Anta barke maam Cheikh Anta barke Sëriñ Afe kàddu gi ñuy yëkkati ci li ñuy defal maam Anta Ndiaye Mbàkke noo ngi ci jiital di ziar sëñ Muntaxa di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi te wér di ñaanal yàlla sëriñ Saaliwu Afe mu yàgg fi te wér ak njabootu maam Anta Ndiaye Mbàkke gépp muy gaawaan Daaru Salaam ba Afe gii ñu toog tubaar fa kàlla di ziar sëñ Moustapha mu sëriñ Abdoul Karam ci ndigalal soxna maam Anta mu sëñ Modou Mamoun moom maam Cheikh Anta mu soxna may mu sëñ Touba ci mu jël ndigal loola nag ak njiit loola dak teg ko ci loxob soxna maam Anta mu sëñ Ibra Faati Moor mu sëñ Afe ak soxna maam Anta mu Alaaji Saam moom maam Cheikh Anta ñooñu la soxna maam Anta jiital jox leen lépp tubaar fa kàlla daayir bi ñu sos ko Daaru Salaam mu saf ñëpp nag neex ñëpp ñu ni turandoo yi maam Anta Ndiaye Mbàkke ak ay taalibeem ak ay sëtam ak njabootam nañ ko defal daayira boo xam ni defaluñ ko lu ko mënuñu koo fay sax ba di ko defal lu ko dab waaye kon nu jéem ndax maam Anta Ndiaye Mbàkke mooy yoonu murit maam Anta Ndiaye Mbàkke lépp mooma maam Anta Ndiaye Mbàkke bu njëkk mooma bu mujj mooma maam Anta Ndiaye Mbàkke jigéen ju ne ci kër di wut lu baax te bëgg koo am di nga xool ci moom maa nga roy ci moom kon maam Anta Ndiaye Mbàkke defaluñ ko loo xam ne mën nañ koo fay waaye nu jéem ci lanu man suñu kem kàttan ma di ci woo maam soxna maam Anta yëpp nag te tubaar fa kàlla bañ ko soseeg léegi soxna maam Anta yi ci bari turandoo yi da leen a neex dañ cee taxaw tem ba ci soxna maam Anta yi santu Mbàkke ku ci nekk da ngaa taxawal sedd ci guy ndax maam Anta Ndiaye Mbàkke kenn du koo mënta fay te benn jigéen mënta mel ni moom. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu bokk jullit yëpp di ziyaare ñëpp di baalu àq ñëpp di baalu àq ñëpp di xam ne jotaay bii tey li ñu fi indi dafay lu ko mat sëkk te mooy suñu maam soxna Anta Ndiaye Mbàkke mu suñu maam Ibrahima Awa Ñang am ay bokk ci ay sëtam ba ci sëtaatam jamono dox ba toqal ci seen xel ñoo xam ne seen maam jii di maam Anta Ndiaye Mbàkke ab téere la téere nag mooy loo xam ne boo ko jàngee gëstu lu la jariñ ñoo xam ne seen maam jii di maam Anta Ndiaye Mbàkke buñ ko ubbee jàngal ko nit ñi ñëpp danañ ci mën a jariñu ndax royukaay la woon ma nekk ci seen wet fu ngeen ma soxlaa ak lu ngeen ma soxlaa loola danaa ci taxaw. bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki jullit yi te mooy bokki lislaam bépp bokki taalibe yi te mooy ku nam mu jëm ci lu baax bokki Sénégal mën nga ne bokki réew yëpp ci àdduna bi ñoo ngi leen di jox nuyoo boobu te buñ amoon lu gën loolu jox leen ko tey njaboot gi daje fii ci Afe ak tànk yi ñuy doxee ak kilifteef gi ñeen diwale ci sunu wet loolu cër bu réeréy moo ci waroon ci nun moo waral mu jiitu sunu kàddu nii nu jiital loolu nan yàlla defal nu ci lim namm ci nuyoo boobu yëpp xam naa jël naa kàddu
waaye dañuy wax xool ne ki gën a tuuti ci njaboot Soxna Anta Ndiaye mu jël kàddu bi ay kilifa yu ma lëng ñu ngi ci biir njaboot gi waaye coobare yàlla nag moo waral rek sëtaati Soxna Anta Ndiaye ñëw ndax noonu sunuy waajur ñooy sëti Soxna Anta Ndiaye kon ay sëtaatam ñoo am walante bu rëy rëy ak i sëtam itam nag ndax samay rakk a ngi ci biir jàpp naa ne it samay màgg a ngi ci biir jàpp naa ne it sunuy waajur yi ñu dese ñi ngi ci biir ndax lenn fu ci ne ragal naa ne njaboot yi dem nañ fa ba waxtaan ci ak ñoom ba ñu rafetlu ko te loolu moo doon suñ bëgg-bëgg kon nag loolu boo ci dee wax da nga sant yàlla waaye da ngay xam ne coobare yàlla moo tax ngay wax. kon nag maa ngi nuyu sama kilifa yëpp moo xam kilifa gum mën a doon ci njaboot gi ni ko sëñ Abdou Lahat waxe léegi ko tàmbalee ci sëñ Modou Mahmoud ba ca sëñ Abdou Gora ñu ko tàmbalee ci njabootu Soxna Anta Sali njabootu Soxna Fati Anta ak njabootu sëñ Afe gi nga xam ne la ko tàmbalee ci sëñ Modou Farmata ba ci sëñ Moustapha muy ak góor ñi ak jigéen ñi muy seti meen yi ak seti gaño yi ñoom ñëpp daal ñu ngi leen ci woo di leen wan ne nag suñ ma déggee ma wootee ni dana jafe mais li ma amul lu dul moom moo woote rek di ci woo nag maanaam waa adduna bépp ndax waa adduna bi itam ay taalibe lañu ay jullit lañu ay dëkkandoo lañu te bëgg nañ ci noonu mbégte nun itam ku nu wuy ci mbégteem Soxna Anta Ndiaye nu bég noo ngi ciy woo ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.